mbokk yi seetaan ci seen bi di Sama TV nuyu nañ leen siyaar leen di leen màggal di ñaanal ñëpp jàmm comme ni ñu ko waxee ci suba ba léegi ñu ngi ci bis bi nga xam ne mooy sant Serigne Touba fii ci Sanab nga xam ne waa daayira ma fatul bis bi ñoo koy def yemoog talaata di fukki fan ak ñeent ci janvier 2025 tey jii nag ñu ngi fii nii ci kër jëwriñ bi nga xam ne mooy jëwriñu jim ñu koy wax jëwriñ Jim Touré moom mooy président daayira ma fatul bis bi moom lañ bëgg a seqal waxtaan moo wax ak ñun ci bis bi ak la muy wax ak taalibe yeeg waa daayira bi ak gan ñi ñëw te waa macha allah fu ne nit jóge na fa ñëw kilifa diine yeeg yeneen gan ñi fu ne nit a fa wax dëgg yàlla ñu bëgg waxtaan ak ci bis bi salaamaaleykum Serigne Jim Touré ñu ngi lay nuyu bu baax. waaleykum salaam. lay fay. Alioune Sane ñu ngi am waxtaan bu baax. ci bis bi tey. bis bi bu réel la. ndawaluñ ko. fi ñu ko tàmbalee. xalaatuñu woon ne dina ñëw ba agsi fii sax. ci ay comme ni mu demee nii. ndax bu fa dëgg yàlla bis bi biñ ko tàmbalee daa ndawoon lool daanaka ay kaasi café ci lañ ko tàmbalee dem ci ay kilo ganaar dem ci benn gàtt dem ci ñaari gàtt léegi wax dëgg yàlla ñu ngi góorgóorlu di daane nag ak ay gàtt ñu ngi sant yàlla ci loolu nag ci wàllu woowu wàllu liggéeyal Serigne Touba comme niñ ko bëggee wax dëgg yàlla mënaguñ ko waaye ñu ngi jéem lañ man amaguñ kattan waaye ñu ngi jéem lañ man ñu ngi def loo xam ne wax dëgg yàlla boo xoolee sax da nga naan ñii nag am nañ solo waaye daanaka amaguñ solo ñu ngi sant yàlla bu baax parce que liggéeyal Serigne Touba bi ñu commencé léegi war naa toll ci ay fukki at ak ñeent at booba ñaari xale ñoo dajee nii rek ñu demee ni Ousmane Yourou nii seet seen bisu Tabaski dajee rek kenn ku ne sol sa culaayu Tabaski ku ne ne yow murite nga kii na murite nga ñu ne nañ ko doxal foofu la bis bi tàmbale ñu doxal maa jàll jënd café jënd suukar def mbanaak café dajee kët ñoom isëb di siikar yàlla ji commencé di taw rek gune yi di dóoru di daanu ñii di lakk seen bopp ñii di dóor ay jaasi ci maa ngi leen di xool ñii ngi dóor ay jaasi ñii ngi dóor ay xeet ñu réyal ko lool tàmbali wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla ñëpp jàpp nañ ci ñu ngi sant yàlla bu baax nag ci comme fi mu toll si nii ñu ngi ñaan yàlla it yokkute ci bis bi amiin amiin ñu ngi ñaan yàlla yokkute bu baax ci bis bi ndax daayira ma fatul bisri bi Sanab yàgg nañoo ab daayira te amuloon tur daayira ma fatul bisri bi rajo xale yu jabo moo ñu ko tuddalee daayira ma fatul bisri moom mi xam ne mooy jëw dini wàllu tarixa murit fii ci département Médina Sabakh arrondissement Médina Sabakh département Nioro dëgg la bu muy toll fii wax dëgg yàlla ci moom la ñaanam la ak suñ góorgóorlu wax dëgg yàlla ci wàllu taalibe gi loolu rek la dëgg la ñu ngi sant yàlla bu baax nag di leen gërëm di leen ñaanal wér ak yàgg fi lool amiin di ko ñaanal daayira bi yàlla jëmale ko ci kanam amiin di ci ñaan yokkute wax dëgg yàlla wax nag dafa jafe ndax boo juddoo nekk ci dëkk ba am lu mat juróom fukki at mosu ñoo toog ne la am nekk wax nga toog rek am mbooloo moo xam ne dañ leen doy ñu ne la kaay jiituñu ci lii doy nga ñu nga bañ ñu ne déet man ngay wax sa wax bi am sikk ndax boo demee ba nekk mag te mosu doon ngëpp nekk wax ci mbooloo ñëpp moomuñ biñ ma ne yow doy nga ñu na nga nekk suñ jëwdin maa ngi leen déet man dama bëri ay soxla du ma ko mën awma solo
mun na may wax ci mbooloo amuma xam-xam bu may waxee ñu ne ma doy nga ñu dañ lay jiital ma bañ ko tey ñu ma dañ lay jiital ñu ngi sant yàlla ci loolu nag xam naa ñoom lañ gis ci man ba ne doy naa leen ñoom ñoo ko xam loo xam naa ci kàttanu yàlla la rek dëgg la dëgg la waaw ñu ngi góorgóorlu nag wax dëgg yàlla ci bis bi buñ koy waajal ba léegi wax dëgg yàlla ñu ngi def lañ man ci dajee di waxtaan kenn ku ne la nga mën yaa ngi koy def wax dëgg yàlla ñu ngi ci góorgóorlu bu baax dëgg la waaw ñu ngi ñaan daal mu gën a jëm ci kanam daayira bi yàlla yokkuñu ñu yàgg lool ak juboo amin amin waaw amin amin jërëjëf xam naa jëwriñ jot gi sax bëriwul waaye ñu def benn question boo xam ne dañ koy laaj mu jëm ci programme bis bi gannaaw kilifa gi nga xam ne mooy Alaaji Alioune Diaba nga xam ne moo joxe ndigal ci bis bi moom teewaayam moom mu ngi fi moom moo joxe ndigal ci bis bi dana fi def waxtaan wu am solo gannaaw moom ñen kilifa lañ fi mën a xaar yoo xam ne dañ ko teewee moo xam ñu teew waxtaan wala ñu ñëw ci bis bi nga limal ma kilifa yooyu rek nga xam ne dañu fi ñëw ci kanam ci cérémonie bi ak guddi gi bëgg naa nga ñëwal ma foofu ñu demee ni Alaaji Haali Diabo Abadan Seck waaw Alaaji Ousmane Touré Babacar Seck Abibou Jalakunu Abibou Cissé Aliou Cissé Jalakunu sëriñ Abibou Cissé waaw sëriñ Abibou Cissé Jalakunu waaw waaw ak sëriñ Alaaji sëñ Daara Cheikh Thiam waaw sëñ Oustaz Abdoulaye Gaye waaw ñooñu daal am naa yaakaar ne ak nu mën a demee seen teewaay moom daan na am ci bis bi dëgg la ñu amul benn ngant waaw daan nañ ñëw defal ñu waxtaan bu neex ci mbiram Serigne Touba mbiri diina waaw mbiri taalibe waaw wax dëgg yàlla waaw waaw daan nañ ci defal waxtaan yu neex daal dëgg la waaw ak daayira yi nga xam ne waa Kamare yeeg waa Taïf yeeg kilifa yu mag yooyu yëpp dinañ ñëw waaw daayira yi moom maanaam sangab li ko wër daayira yi bëri nañ lool am naa yaakaar ne Caamen Taba Caamen Sangab Loohen Ngayen waaw Njaabo Daaru Mbappu Kupax Kamara dañ de wax du boo limee juum de waaw ku lim juum mënuñu lim ñëpp waaw mënuñu lim ñëpp nga kii noonu rek waaye mënuñu lim ñëpp waaw poste ñi ma wax ni ñëpp daal nañ fi teew kër Kaatim waaw waaw tund wi yëpp waaw tund wi yëpp ñëppay ñëw waaw tund wi daal li wër Sangab daal waaw arrondissement Médina Sabakh daal li ko wër waaw seen daayira daan na ñëw fekk leen dëgg la dëgg la Daaru Mbap d'accord dëgg la Mbap waaw Diba Kunda ñëpp daan nañ fi teew si dëgg la waaw dëgg la kon su ko defee rek ñu tëjee foofu rek kon su ko defee waaw jot gi yombul te cérémonie bi léegi mu commencé tey gan ñaa ngi lay xaar ñi nga xam ne yaa ngi war a recevoir dëgg la waaw wax dëgg yàlla te ni nga ko waxee rek noonu la gis nañ kër yëpp bernde yaa ngi fa kër yëpp ñu ngi def bernde dëgg la kay kon mu ngi mel ne Touba rek foo dem kër goo dem ñu ngi bernde waaw bernde moom dañuy des waaw dëgg la kay ak yi ci tegu yi soxna yi di séddale waaw yooyu yëpp a ngi fi waaw wax dëgg yàlla waaw xam nga boo gisee moo waxee la noonu waaw comme ne yàgg fi xaw fee yàgg te nga wula meekuru di wax waaw am na xam ne boo ko waxee rek danañ xam ne yow mi yàgg la wax waaw danañ xam ne yow mi du la wax kat waaw moo tax suma wax bi bindoo noonu dëgg la dëgg la ku ma déglu daa xam man mii li may wax nii waaw duuma ku xam ne ku fasaa ci wax nga dëgg la waaye nag wax dëgg yàlla nañ def nanga moom am nañ ci solo waaw waaw dara nañ ci waaw man lépp nag yombut waaw man lépp waaw yombut waaw waaye ñu ngi góorgóorlu waaw di sant yàlla baax rek di sant Sëriñ Tuubaa dëgg la waaw ndax ci soo ba léegi wax dëgg yàlla gis ngeen jigéen ñi waaw Caamen ak Sangab waaw wax dëgg yàlla daayira beeg dëkk bi yëpp góor ñi ak jigéen ñi ñëpp ñu jàpp ci liggéey bi ñëpp ci jàpp waaw dëgg la jërëjëf Serigne Jim Touré xam ne mooy jëwriñu daayira Mafaatihul Bichri nga xam tey jii ñu ngi def sant Serigne Touba fii ci Sangab waaw nga xam ne ci teewaayu kilifa yu mag wax dëgg yàlla ak daayira yu bëri jàngkat yu bëri ñu fàttali ne ki nga xam ne mooy Baara dëkk ca Gambie moom mooy fanaane guddi gi balaa moo commencé nag jàngkat yu bëri comme ni ko sëñ bi waxee léegi ñu bokk ci arrondissement Médina Sabakh jógee ba Touba Jalakuna ay waxtaankat danañ fi jaar la des ci guddi gi nag incha allah Serigne Baara yeggal ci njàngam xasida
bët set sëñ bi ñaanal gan ñi yeewi ñëpp waaw noonu lay ba demee beneen yoon incha allah. noonu lañ ko bëggee waaw te xam naa noonu lay demee bu yàlla dogalee dëgg la. baara moomu moom mooy moom lañ tuddee jàng yi sax su ma yewoon ne dëgg la moom moo koy jàng dëgg la. waaye nag ñu xam ne ay daayira lañ bu ci ñëw ku ne da nga barkeelu waaw waaw daayira bu ci ñëw waaw présenté wu waaw dañ la jox micro nga def yow tamit waaw li nga mën waaw waaw buñu demee nag ba xam ne yàlla dogal na mu dem ba sës ba baara sës waaw moom mooy fanaane guddi gi waaw ba set waaw ñu santante ñaan lante jox sëñ daara Seex waaw muy sant leen ñaanal leen ñu fekkee ñaan yàlla ñu fekkee te bu yeneen diwén waaw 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 loolu daal mooy affaire dëgg la dëgg la. bi waaw jërëjëf jërëjëf jëwriñ Jim Touré ñu ngi leen di sant leen gërëm di àndoon ci caméra bi ak Birane Touré jaageen jëf merci. waaw waaw kay asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen bi di Sangam TV nuyu nañu leen siyaara leen di leen màggal di ñaanal ñëpp jàmm tey jii nag Sangam TV mu ngi fii ci biir Sangam di teewee bis bi nga xam ne ñu ngi koy def muy sant Serigne Touba nga xam ne waa daayira mu faatul bis bi ñoo koy def at mu jot daayira boobu nag tey ñoo ñëw di def le 14 janvier 2025 sant Serigne Touba ñu ngi fii nag balaa ñuy sori kër gi nga xam ne mooy kër Serigne Ahmad Touré nga xam ne moom wax dëgg yàlla taalibeem ñëpp ko xam waaw ñu ngi fekk kilifa gu mag nga xam ne mu ngi tudd Serigne Modou Lo kilifa gi nag lañ bëgg a waxtaanat ci solos biir bis bi nañ koy nuyu ba pare nañ continuer waxtaan bi Serigne bi Sangam TV mu ngi lay nuyu bu baax a baax. waaleykum salaam waaleykum salaam maa ngi leen di fay bu baax tabaarikàlla. Serigne bi bëggoon nañu gannaaw kóllëre bi nga xam ne dox na sa diggante ak waa daayira bi ak kii nga xam ne moo nekk Serigne Ahmad ak jëwrin Jim gannaaw loolu sa teewaay ci bis bi nga xam ne mooy sant Serigne Touba bi nga xam ne ñu ngi koy def tey waaw sëriñ bi loolu moom gannaaw ba loolu maa ngi lay fay te di nuyu jaam yàlla yi jëkk wala ma lay tontu di sant yàlla di wax alhamdulilahi waxdahu wasalaatu wasalaam ala man la nabiyal baxdahu suma ma baxdu waaw gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonantum bi ba noppi ñu ngi leen di fay di nuyu mbokki jullit yëpp di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu loolu nga laaj ma dana ci sawara tontu lool waaw ndax sëñ Amat li nga wax léegi nekk ab taalibe boo xam ne ñëpp xam nañ ko ci ak taalibe ak bëgg lu baax ndax suñ teewaay fii tey bu ñu wax ne ci daayira bi te bis bi nga xam ne bisu Sëriñ Tuubaa la ñun ñëpp ñoo ko am sëñ Tuubaa ñun ñëpp ñoo ko bokk waaye moom su ma yebee ne su ma teewaay fii tey ci moom ci sababam la waaw ngir lan ngir nekk ak taalibeem bëgg képp ko xam ne yaa ngay yëngatu ci diina rek boole na la ci boppam wax dëgg yàlla te loolu laa fekk fii ci daayira bi ñëpp ma tudd ci Amat waaye ñëpp loolu laa gis ci ñoom waaw ku mel ni sëñ Jim moomu ngay tudd wax dëgg yàlla bari suñu borom kóllëre la moomu itam te xamañ tuuti lur ci wàllu taalibe ci lañ xamante ci lañ toppante macha allah ba loolu moo indi tey lii bañ am bis bu màgg bii de bisu Sëriñ Tuubaa ñu wooñi ci kon ñu ngi sant yàlla te di leen gërëm bu baax waaw di gërëm it waaye rajo bi nga xam ne ñoo fi ñëw waa Sangam TV ñu ngi leen di gërëm bu baax ñu itam barikàlla di leen ñaanal ndax daaw ñëw nañ fi wax dëgg yàlla fekk ñu fi alhamdulilah ren it defaat nañ ñëw fi am yitte lool te lii yëpp pour ñu tasaare ko bëgg lu baax rek la ñu ngi leen di ñaanal lu ñu bëgg a yokk yal na leen ko yàlla defal lu ngeen bëgg ci maxaama ci ak kawe ci ak barke yal na ko yàlla def ci barke alxuraan ci barke borom bis bi waaw ñun moom suñu xol sedd na lool ndax Serigne Touba moomu ñuy wooye jox bis bi dafa nekk koo xam ne dafa liggéey ci lislaam lu rëy dafa liggéey ci lislaam lu rëy amal jullit yi ñëpp njëriñ na waaw léegi Serigne Touba emut ci ab murit emut ci ab xaadir emut ci ab laayar Serigne Touba dafa ñëwoon ngir jullit yi ndax bi mu ñëwee woote daf ne ay nu muritu laayar ana jàmba na ma dem ci yàlla ma yóbbu ko ci yàlla jàmmab yàlla bi na ma dem ci yàlla ma yóbbu ko ci yàlla loolu rek la Serigne Touba woote woon ak sa xanaa daa dem ba mu yàgg kay ñu ne murit tudd miinal miir mi ñu tafar def ko ab tarixa waaye moom taxut tarixa sax taxu koon jóg woote wu doon ab tarixa dafa ñëw rek woote jaam yàlla yi delloo leen ci borom waaw ana ki na ma dem ci yàlla rek ma yóbbu ko ci yàlla waaw ak sa moo tax nag tey ba tey jii bis yi yëpp dafa war a delloo nit ñi rek ci yàlla bis yi yëpp li ko waral tey delloo nit ñi ci yàlla rek la waaw du lenn waaw bu ñu dajee ñu gëj a gisee dañ gisee safante
ñaanalante tubaarkàlla nga gis ko gëj a gis ku xam ne maanaam bëgg ko mu ñëw fii teew nga teew ngeen ñaanalante loolu am na solo jokk la dafa bokk ci waxtasimoo bi abdillahi jamii'an wala tafraqu mooy jàppoo ci buum ak yàlla gi bennoo te bañ a tàqale ko waaw ndax ñun islam mooy suñu dina te islam lu sell la islam lu set la kon sellal rek te setal fu ñu mën a toll loolu rek moo ñu war kon alhamdulilah ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci woo gi ñuy woo ci boole gi ñu boole ci bis bu tedd bi ci bis bu màgg bi ñu ngi ñaan nag at mu jot ñu ñëw fekk leen ci jàmm te tawfeex gi yal na ko yàlla gën a yokk yal na yàlla barkeel seen yëngu yëpp li ngeen bëgg ci liggéey bi fu mu egg fa yal na ko yàlla defal leen ci lu ko gën a kawe seen i njort ci daraja Muhammad baax Sëriñ Tuubaa. jërëjëf sëñ bi comme que ñëw nañ da nuyoo ak sa digganteeg waa daayira bi ak ñoom Amad ak Serigne Jim jot nga ci barkeelu ndax xam nañ ne jot gi yombul bu defee rek ñu jéem a laa yeeweekum ba xam naa ci kanam tuuti la ci des ci biir tànt ba nga koy yeggale waaw jërëjëf ñu ngi lay jéglu nag xam nga léeg-léeg boo ñëwee bu yoonu weeg yooyu am tal bi waaw ñu ngi ciy jéglu bu baax a baax rek ñu ngi sant di la gërëm di la jërëjëfal bu baax a baax a baax a baax ak taalibe yi nga xam ne mooy jëwriñ yi nga xam ne ñoom ko àndal ñu ngi leen di gërëm di leen sant jërëjëf sëñ bi jërëjëf waa salaamaaleykum waay Sénégal salaamaaleykum waay àdduna amati nañ mbégte ak contentement ba ñuy ñëwee sangab tey mu nekk sant Serigne Touba gi nga xam ne daayira ma fàttali Bichri mu ngi koy amal fii ci sangab ñi nekk ci waañ bi nga xam ne buñ ne Ibrahima Touré nag kenn du ko présenté ci daayira ma fàttali Bichri gis neen taxawaay bi mu ci am amu ci tànk ginnaaw benn yoon tànk kanam la ci am toujours day soññi mbokki taalibe mbokki jullit yi ñu liggéeyee Serigne Touba Ibrahima Touré ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci Moomel Askan Wi di Sangap TV officiel. waaleykum salaam Baye Birame ñu ngi lay nuyu. di leen ziare bu baax a baax. di gërëmaat Sangap TV. yow ak Mouhamadou Lamine Sane. ñu ngi gërëm gaay yëpp di sant ñëpp. di leen dalal ak jàmm. fii ci Touba Sangap. dëgg la Ibrahima Touré buñ ne Ibrahima Touré ci waañ bi defe naa ne loolu mbokk jullit di mbokk talib bi yëpp xam nañ ko Ibrahima Touré nan nga gisee waañ wi nga xam ne ñin la ci tabaar daaw tabaar la ci ren. waaw alhamdulilah lépp boole sant yàlla suñu borom rek. nga xam ne nit moom su amee ci yow confiance ba jël benn mbir dénk la da def lu di ko sant di ko gërëm rek nga xam ne lii moom nekkul ñun ñoo ko dañ ko fi gën a mën ñu jox ñu ko déedéet dañ ci am ci ñuy kóolute ak cër ak cër jox ñu ko te alhamdulilah ñu ngi ci sant yàlla di ñaan yàlla yaakaar bi gars yi am ci ñun ba jox ñu ko yàlla bu yaakaar bu yàqeeku waaw maa ngi ci ànd ak sama mbokk sama doom day seet Touré waaw ànd ceeg mbokki taalibe ñoom Seydina Aliou jógee ba Touba Thiamène Sangap ñoo di accompagner ci liggéey bi ak soxna yu tedd yi fi toog yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax di wax ne waaw waañ bi moom nii la rek chaque année moom nii la waaw affaire moom comme fi ñu ci yem ren nii bu déwénee ci foofu la ñu commencé rek waaw xam ne mbir mi moom comme soo xasee ba commencé moom amatul lenn loo ci kii quoi c'est que commencé nga tàmbali na ba pare léegi nag bu déwénee ci yow foofu ngay commencé waate rek waaw alhamdulilah nan la daayira ma fàttali Bichri ñëwee ren ci waañ. waaw alhamdulilah daayira ma fàttali Bichri moom actuellement nii moom ñoo ne massivement ñoo na baax a baax a baax a baax man gëm naa ne fa ñu yemoon daaw foofu ñu commencé ren waaw loolu moom gis naa ko ndek daaw fi laa ne at yëpp fi lay nekk ban ñaata xeetu togg lañ fi togg ren. waaw actuellement nii comme añu nii moom ceeb la ñu togg waaw añu moom ceeb rek lay doon quoi réer yi nag moom mooy am ay différents plats quoi waaw mooy am ay petit pois cere dina am ay ñoom seen couscous waaw yow nan ngay desseré waañ bi nga xam ne yaa ngi ci ànd ak jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci biir waañ bi. waaw alhamdulilah nekk ci rek comme que dañuy jiital te njiit moom mënul lépp waaw ku ci nekk ci yow suñu la jiitalee ku ci nekk ci mbooloo mi fay daje ku ci nekk da nga koy cërale la moom rek waaw xëy na man la ñuy wax ne man maay jiite mais nag jiite ci taxul ma mën a def lépp waaw ku ci nekk ci dafa am loo koy cërale kii day nekk ci cin bi ñu nekk ci lee ñu nekk ci lee après ñu booloo lépp loolu nag mooy daje ci man loolu moo tax ñu ne njiit waaw mais tamp la njiit tim taxul na yow yaay accompagner ñëpp déedéet suñ la jiitalee tim da ngay wax ne kii ku ci nekk dafa am loo koy fal léegi nag loolu yëpp mooy daje waat ci yow loolu moo tax ñu ne njiit maanaam côté góor bu nekk ku nekk dañ lay jox li nga moom ci biir waay. waaw ku ci nekk ku ne rek boo ñëwee dañ lay jox li nga ci nekk ñii dañu nekk ci cin bi di jàppalante foofu
ñii dañuy nekk di soble bi foofu ñi nekk di pomme de terre bi ñi nekk di yomb na wala yomb waaw mais liggéey bi moom suñu déggoo rek day yomb quoi mooy comme li ma la ko waxee rek ku ci nekk soo ko joxee la moom rek après day du am benn jafe-jafe quoi mais soo bëggee jël kenn soo bëggee jël lépp wala ñëpp nar a daje ci benn affaire bi rek day métti mais ku ci nekk suñ ko décentralisé rek ku ci nekk ñu jox li nga moom rek après loolu yëpp day daje waat gis nañ ne daayira Mafatihoul Bichri ñëpp benn bopp lañ lan mooy seen secret waaw mais daayira mën naa wax na am na secret amul secret c'est que loo gis na rek mënoo teg programme ne tey lii lay ñëw lu ci bëri su mbooloo mi dajee rek lu bëri foofu lay génne quoi lu ci bëri foofu lay génne actuellement ni mën nga programme benn affaire sax mbooloo mi dajee sax nga amaat xalaat beneen la nga programme leneen lu ko gën a ñor feeñu foofu quoi mbir moom loolu lay teye loolu moo tax mën a secret sax amu ci quoi c'est que mën naa ñëw programme ni lii ak lii ak lii mais su mbooloo mi dajee rek soo leen toogee soppante xalaat affaire leneen mën na génnaat lu gënaal garaaw li ngeen tegoon quoi rek loolu moo fi nekk tellement ni déggante nañ xam nga ñu ngi ku ci nekk mu ngi déglu sa morom waaw ku ci nekk daal ku nekk jox sa morom cër daal ku ci nekk daal jox na sa morom lim moom daal jox na dëgg la loolu la daal Ibrahima Touré kon ñu ngi lay sant di la gërëm di wax ne ñi ngi fas yéene ànd yéen 24 sur 24 ci ba suba incha allah lépp loo xam ne waaye soxla na ko ci gàmmu Sangap gi nga xam ne sant Sëñ Tuubaa gi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci Sangap dara du luñ ci rëcc ndax Sangap TV moo mel ne askan wi moo fi aw te defe naa ne fépp fu mu aw dara doom la fay bàyyi ku ne xam na ko ku ko weddi seetaanal Màggal Njaabo édition 2025 ku ko weddi laajal seetaanal gàmmu gi nga xam ne mu ngi gàmmu Sangap gi nga xam ne mu fi am muy ñeseen ñi te defe naa li ci kanam mooy dàq incha allah rabbi kon sama gars yi Sangap TV ak yéen ba géej gi fer jaa ngeen jëf. ok jaa ngeen jëf. waa salaamaaleykum mbokki jullit di mbokki taalibe yi ba léegi fi ñuy wax ak yéen ñu ngi ci sant Sëñ Tuubaa yi nga xam ne daayira Mafatihoul Bichri mu ngi koy amal fii ci Sangap ñu toog ak suñu yaay Fall yi nga xam ne chaque année kenn du leen présenté fii ci wàññi daayira Mafatihoul Bichri ñu toog ak suñu yaay Fall bu mag bi nga xam ne Sëñ Tuubaa moo dee ci xol bi muy xoja jaw xoja jaw ñu ngi lay nuyu dalal jàmm ci moomeel askan wi di Sangap TV officiel maa ngi leen di fay di leen masawu coono di kontaan ci seen ñëw bi ngeen ñëw ci bisi tey bii nii dañuy fekkale si kontaan naa ci trop wax dëgg yàlla di leen si ñaanal yàlla may leen fan bu gudd may leen wér gi yaram ngeen yokk ba yëg ko yàlla bu leen yàqu yàlla bu leen yàqule ñu yàgg ko teewee xar mu jot rajo yàlla yónni ko ban yëg-yëg nga am bi la daayira Mafatihoul tabbee na la yaa nekk ci wàññi waaw xanaa di ci bëgg rek di ci kontaan waaw ndax wax dëgg yàlla woote ñu xëyu si la yombut waaw te am mu jot bu ñu wootee ñii dinañ ñëw xëyu si ñi dinañu jàppale ci liggéey bi te loolu moo ci gën a am solo pas-pas bi nga xamante ni dëkk bi ñoom bokk nañ ko fas ko man de kontaan naa ci ndax kenn mënta xàmme daayira ay daayira ñoo nekk ci dëkk bi waaw kenn mënta xàmme daayira bi ak bële waaw ndax fi ñu doon ne kër gi nii kër ak murid la waaye ñu tijaan yi ñëpp ñoo fi jaxasoo te lépp jàmm moo ko maye lan mooy secret waaye Sangap ba nga xam ne saa bu daayira xewee rek ñëpp ñu xàmmee kii lii la bokk wala lii la ñu xàmmee kii ci ban daayira la bokk loolu lan mooy secret waaye Sangap secret waaye Sangap de fi ñu toll nii ne man ma kontaan na xam naa ne mu def naa ko ci ndax la yombut seen taxawaay quoi waaw taxawaay bi ñii taxawaayoo ci képp ku nga xam ne yaa xewle sa morom ñoo taxawaay waaw léegi nii ne yombut waaw te Sangap ñu ngi ko def bokk pas bokk xol te lépp nag man maa ngi ciy gërëm Alaaji Ousmane Touré ndax lépp moom waaw ànd bi ñu ànd ni nekk benn nii yëpp moo ko sabab waaw ndax bu fekkoon ne tey jii xam na lu mu doxalee woon jàpp tarixa bi nga xam ne moom la téye konoon itam xaajoo moo fi nekk kenn ku ne sa pàcc bopp waaye alhamdulilah boole na tarixa yëpp ñu nekk benn ñu ne ñuy déggal ko ànd ak moom da ko jëfee salaamaaleykum wa rahmatulah nan ngeen ñëwee ci waañ bi ren waañ bi de ñëw nañu ak jàmm fas ko yéene ànd ñun ñëpp di liggéey da jëfee ndigal bañ a weerante waaw amu ci weerante bi amu ci benn solo léegi nag fi ñu toll ñu ne ñun ñu ngi ñaan léegi ni ñu ko tàmbalee nii ñu àggalee ko alhamdulilah rabbil alamin ndax kontaan nañ trop waaw bu ñu wootee ñëw na xëy si ñi jàppale nañ ñoom ñëpp ñu ngi taxaw jàpp liggéey bi da liggéey na ni ñi nga xam ne ñoo moom daayira bi sax liggéey yi ñi nga xam ne bokkuñ ci daayira murid bi sax ñoo gën a jàpp ci liggéey bi mooy tijaan yi ñaari daayira yi nekk ci dëkk bi ak bu murid bu murid bu tijaan yi ñëpp danga koo nekk benn say waaw dëgg la ren ñaata togg ngeen ñëwee ren ci édition 2025 bi ngeen amal fii ci Sangap ñaata togg waaw lañ fi dajee waaw
mooy daje ñaar togg lañ fi amal ren ci wàññi ñaar togg waaw ren ci wàññi fii waaw fii de tegaale nañ fi juróom benni mbana waaw ñi teg daa jëmin ñaari mbana mu war a nekk juróom ñaari mbana waaw loolu de laa gis dëgg la ak ñeneen ñi bernde seen waaw ak ñeneen ñi bernde kër ñoom Amar Touré waaw ak kër Pape Touré dëgg la ak kër ñoom Mori Diagne waaw ak dëkk bi yëpp ak dëkk bi yëpp sax dëkk la ak dëkk bi yëpp dëkk bi yëpp suñu yaay xoji si xoja jaw ñu ngi lay sant di la gërëm di rafetlu sa taxawaay yow ak say membre yi nga xam ne yéen a ngi nekkoon ci biir waañ bi Sangat TV kontaan na ci yéen wan jéngu maan Sangat TV ak daayira ma faatu bi si du yomb ca kaw ca kanam rek incha allah amiin yaa rabbi jaa ngeen jëf mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ba léegi ñu ngi ànd yéen ci daayira ma faatu bi si bi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci Sangat ñi nekk fi nga xam ne ñi nga xam ne ñu yor organisation café gi ci ñoom lañ nekk waaye ahlu café lañ ko mën a woowee ñi toog ak jëwriñ ji nga xam ne moo seen njiit bi nga xam ne mu ngi fii ci waañ bi sant Sëñ Tuubaa gi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci Sangat nag mënoo cee xàmme Tijaan mënoo cee xàmme murit ndax ñëpp benn bopp lañ ñu ngi koy waxee Sangat ak xew-xew bu ñu mën a am benn bopp lañ mu ngi feeñ ci barki démb moo Njaay ci forage bi nga xam ne amoon na fi mënoo xàmme ki doomu Sangat la wala ki doomu gox bi la mu nekk ñoo xam ne ay référence lañ ci gox bi ñu nekk fépp fu ñu nekk la ñu ràññee leen ci seen fulla ak seen i fayda ak seen i gëm yàlla gi nga xam ne gëm nañ ko yàlla ñu toog ak jëwriñ ji nga xam ne moo yor ahlu café gi muy Alaaji Omar Touré Alaaji Omar Touré ñu ngi lay nuyu del dalal la jàmm ci Moomeel Askan Wi di Sangat TV officiel nan ngeen ñëwee ci café gi ren café gi de ren moom ñu ci de suñu jëriñ bu am ci bi kon daa xaw a kere moo tax dëgg la ñu jéem ma dafa jàpp moo tax ren ñëwut daa xaw a jàpp moo tax waroon mu jéem ci café gi waaw ñu doon nag su fekk nañ ko fekk am na leneen lu xam ne mën nañu war ñu jéem ko café gi gën a bëri tey mën na ñëw waaw ren ñaata mën a ngeen segg ren segg nañ 2 mbaram ñaari mën a waaw ñaari mën na segg mooy 5 kilos yi lañ def 2 mbaram juróomi kilo ngeen segg ren ci café te am na leneen lu ngeen servé yeneen gan yi ci ngoon gi yeneen yi nga war a seggaat ngir jëmal bis bi waaw bu nekk loo ñëw noonu day ko seggaat sa yàlla dëgg la ren nan ngeen jëlee organisation ngeen jël pour di sëri ren gan yi nga xam ne ñooy daje ci biir tànn bi tànn mi soo yàlla café gi bi nekk ñëppay naan waaw moom kay des nañu wax ji jaxam yàggu def waaw ren maam daayira ma fàttali bis bi nga xam ne ñi ngi segg fi café chaque année gis nañ ne saa bu ñu xewlee café gi day ëpp waaye du manqué lan mooy seen secret lan mooy secret mbir Sëñ Tuubaa la ci dugg rek sa dégg ni yow amu dégg ko naaw waaw comme yor Sëñ Tuubaa la moom moo oree loolu gannaaw loo def rek boo liggéey da koy gën a mën dëgg la gannaaw buñ la tabee na la yow yaa jëriñ waay loolu gis na ci yow wala waaw muñ rek lu mu gisee daf koy bëre muñ rek nga xam ne yooyu da nga sus usu mooy foog muñ gis nañ ne soo ba léegi yaa ngi composé ak ndaw ñi nga xam ne ñu ngi nekkoon ci biir waaj bi lan nga composé ndaw ñi ba nga xam ne lépp loo waxee ndaw ñi ànd ci ndax ñoom di jàmbaar leen ndax ñoom ñu ngi góorgóorlu loolu bind rek balaa ngay wax sax ñoom yëggale nga xam ne li la war te xam ne li la taxatul ci waañ bi tamit mu nekk xale yi neex a àndal waaw ñu nekk xale yi neex a àndal ñoom it waaw xale yi am yitale moom moo tax dëgg la lan mooy seen secret ba nga xam ne yéen saa bu ngeen woote rek ndaw ñi ñëw mobilisé wu askan yëpp mobilisé wu ñëw ci seen cant gi nga xam ne yéen a koy amal fii ci Sangat sant Sëñ Tuubaa gi nga xam ne yéen ngeen son lan mooy seen secret ndaw Sangat moom seen secret ñoom dañ bokk lépp loo xam ci murid la loo xam ci tijaan loo xam ci xaadir la moo boo waree ñëppay ñëw dëgg la waaw ñëppay ñëw Alaaji Omar Touré Sangat TV kontaan na ci yow wan jéngu maan Sangat TV kontaan na ci waaye daayira ma faatu bi si gis nañ li leen teeroo tatagal leen wax dëgg yàlla mu nekk lu am solo defe naa ne lu ne fang kenn du ko jeex ku ko weddi seetaanal màggalu Njaabo wala nga seetaan gàmmu Sangat bi nga xam ne mu ngi amoon fii le 4 janvier defe naa ne ñëpp gis nañ ko lu ne fang ci ko li olof naan ki ko mën ak ki ko jéem duñ benn Sangat TV du moromu kenn kon na ci ñëpp bàyyi xel sama gars yi gàmmu Sangat sant Sëñ Tuubaa gi nga xam ne nga amal fii ci Sangat dara du leen ci rëcc Sangat TV ba géej gi fer moo yéen jaa ngeen jëf. jërëjëf am nga salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen bii di Sangat TV nuyu nañ leen siyaar leen màggal leen ba tey ñu ngi ci bis bi nga xam ne ñu ngi ko jagleel sant Serigne Touba fii ci Sangat nga xam ne daayira ma faatul Bichri ñoom ñoo koy def tey jii nag mu ngi yemoo ak talaata di 14 janvier 2025
ñu ngi ba tey ci bis bi waaye dañuy jàkkaarloog soxna yi nga xam ne ñoom ñoo ne ci wàllu bernde yi soxna yi ñu ngi leen nuyu. ñoo ngi lay sant. fàttaliñ sa tur. Adama Touré. Adama Touré bokk nga ci soxna yi nga xam ne yéen a ngi sol ay hôtesse yu rafet yéen a defar togg yi di berndeel taalibe yi bëggoon naa tey nga wax ma si daayira bi yéen ñii nii seen groupe bi nu mu tudd. kuréel ma fàttali bis bi. kuréel ma fàttali bis bi. waaw. yéen a féetee ci wàllu bernde yi di jox gaay yi lekk yéen a féetee ci wàllu bernde yi. waaw ñoo féetee si wàllu bernde yi kañ. tey ci suba gi lan ngeen njëkk a def ci bernde pour jox ko taalibe yi. dañoo woyal ay soow def si caagari pour jox ko jëwri yi nekk ci dëkk bi. waaw moom la doon jox ñu koy ndékkee. waaw pour ñu am luñ commencé. waaw caakiri ba ak soow ba lekk nañ ko ba mu jeex wala des na. jeex na kañ. jeex na. waaw xanaa kon gars yi xam ne ñoo sant Cissé wala ñu sant Touré xam ne ñoo ko njëkkante. ñu sant Cissé ñoo ci nekk. dëgg la kay léegi yow bi loolu jeexee ba tey yéen a ngi continuer di servir bëccëg bi lan ngeen di servir waat taalibe yi. bëccëg bi gannaaw bu ñu añee ba pare. waaw dañuy andi suñu boisson. andi suñu ndox mu sedd. waaw andi ay fruits banana pomme. ay mandari ak tàndarma yooyu yëpp. dañ ko andi incha allah. d'accord gannaaw mandari yeeg tàndarma yeeg sow baag banana yeeg lépp bëri na guddi gi lan ngeen di defaat ci wàllu bernde yooyu ba tey. guddi gi tam incha allah bu ñu reeree ba pare. da ngeen a ànd ak gars yi dem sa biir base ba. waaw fas ne fa fanaaneel joxe ay bernde ba bër set joxe ay beñe. waaw ay wonjo ay baawo gis lépp dina fa am incha allah ay café. wonjo mooy bisaab. waaw ci français bi ci wolof la ñuy wax bisaab. ak café gaag beñe baag. baawo fas gis yéene di ko joxe ba bër set. incha allah. nga ànd ci équipe bi nga xam ne ñoo ngi ko àndat dañu sañ yu rafet yi. muy waaye kuréel ma fàttali bis bi. dëgg la kay lan ngeen di wax ci bis bi tey nga xam ne yéen tey bu ngeen bëggoon ñeneen ñëw yokk leen doole nga xam ne yéen li ngeen am yëpp def ngeen ko ci ku ñëw lekk ba suur naan ba doyal waaye léegi yéen lan ngeen bëgg ku leen di déglu yokkal leen ko moo xam muy nguur gi la wala ñeneen ñoo xam ne yor nañ seen doole yokku leen doole yéen waa kuréel daayira ma fàttali bis bi. xanaa jàpp lañu rek si matériel ndax su nekkee affaire di financier la moom jàpp naa ne dañu fi war a doy mais matériel daal moo xaw a des. ay affaire di mbana. waaw ak baas yi yooyu noonu. ak sees yu bëri dañ koy luyee amul ci daara bi suñu mën na jàppale dañu jël. dëgg la kon su ko defee bu mel ne yéen da ngeen di joxe bernde lekk ak naan yëpp waaye yemu leen ci loolu rek dafa mel ni yéen da ngeen def kuréel yéen soxna yi di def jàng loolu na xam naa dañ fay tëjee parce que côté boobu domaine boobu waxuñ ci woon waaye dafa mel ni seen domaine la nag ngeen kuréel da ngeen di jàng tey di ngeen barkeelu wala. waaw am nañ yaakaar tamit ne. dañ barkeelu. waaw mais avant tey dañ naan def ay kuréel ci dëkk bi. waaw dañ naan kuréel alxames. ak aljuma. ak altine. dëgg la dañ naan kuréel. dëgg la soxna Adama Touré Sangar TV ñu ngi lay sant di la gërëm ak sa waa équipe bi nga xam ne yaa ngi ànd ak ñoom ci liggéey bi jërëjëf merci beaucoup.